dal leen ak jàmm mbirum réseaux sociaux yi fës na lool ci ndaje waxtaan jëm ci jàmm ak kaaraange ci Afrique Walf Quotidien taxaw ci njiit réew mi Macky Sall saay su ne saay bu ndaje amee mu bamtu ay kàddoom jëm ci nees mun a def ngir mun a sàmm ak saytu réseaux sociaux yi la fay xew ci ay kàddu te dëppoo ak yoon yenn saay mu jur fitna ak yeneen nees mun a def ngir mun ko réglementé Walf Quotidien ne dina doon lu jafe lool ndax fu réseaux sociaux yi toll ak i tamit njiit réew Macky Sall ñaari mbir ñoo ko nar a tënk ci mbir moomule ba ca jiitu mooy liberté d'expression askan wi am nañu seen sañ-sañ ñu joxe seen xalaat kon xel xalaatul ñu salfaañe ak yelleef ba ci sañ-sañu askan wi ba ko ñaareel mooy li xew ci réseaux sociaux yi te jaarul ci yoon mu ngi bëgg a ëpp loxo dem na sax bay tuuru ndax saay su ne ñu gis ne daanaka jafe na lool askan wi ñu mun leen a téye ci li ni mel Mountaga Cissé xam-xamam màcc jëm ci wàllu tikk jàpp ne dina jafe lool njiitu réew bi Macky Sall ak nguuram mun a itamit saafara jafe-jafe yi am ci réseaux sociaux yi le vrai journal ne saafara du amagum ndax ña jege njiitu réew Macky Sall njabootam daanaka fës nañ ci lool mbir maa ngi amee ca Benno Bokk Yaakaar seen kaddu saay su ne ñu ngi koy jëmale ci réseaux sociaux yi di ci xas ak di ŋaññ ak di diingat ku mel ni itamit kii nga xamante mooy Koura Macky ak Kaliphone ba ci Fouta Tampi commissaire Keita ba ci Omar Sow ak ñeneen ñoo xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar guddeeg bëccëg ña ngay saaga ak di sulli mboot ci réseaux sociaux yi yéen a di le vrai journal ne bu defar ak jagal di am njiitu réew Macky Sall na ko doore ci njabootam Vox Populi ne ndaje waxtaan googe France ak Mali daanaka xaw nañ fa fantasiro ñoom ñaar kenn ku ne joxoñ na sa baram tuuma jëm ci la xew ca Mali ca kilifteefu Assimi Goïta yéen cabinet France jaaree ko ci secrétaire d'État bu France moom jot na ñaawlu doxalinu Goïta ca googule réew di Mali waaye nag ministre gu ñu dénk wàllu affaires étrangères ca Mali moom tontu na waa France jàpp ne duñu bàyyi leen yi muy xew ca Mali ndax Mali tey bu yegsee fii ci jafe-jafe loxo France génnu ca mu ngi ci Vox Populi le quotidien génnagul ci googule forum ga ñuy waxtaane jàmm ak kaaraange fii ci Afrique yéene cabinet ndaje ma jeex na démb ci teewaayu jawri ngi ñu dénk wàllu bitim réew Maître Aïssata Tall Sall mi xam ne faaw ñu xalaataat nag relation jëflante gi diggante Afrique ak ay partenaire am ndax war ñoo toog rek di xool yooyu la jëflante muy wéy te Afrique du ci gis boppam yéene cabinet di Le Soleil ne bu weesoo forum gi fii ci Ndakaaru njiitu réew Macky Sall jot naa teewe beneen forum économique ga ñu jagleel wàllu investissement ci Riyad njiitu réew Macky Sall tal nan la loxo réew yi féete ci golfe bi yéen cabinet ci Arabie Saoudite googe fa la njiitu réew Macky Sall bokke ca ndajema teewal fa Sénégal mi bokk sax ci réew yi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu gaz mu ngi ci Le Soleil l'évidence ne ci jamono jooje Assemblée nationale daanaka jafe-jafe tàmbale na fa nuyoo si ndax ku jég politique bi opposition bi waa Yewwi Askan Wi ne xel xalaatul ñu jublu ci budget bu 2023 fekk gëstuwuñu ba woon ci 13e législature bi yéen cabinet vote de budget beeg jafe-jafe yi ba ci déclaration de politique générale bu premier ministre fonctionnement assemblée nationale lu ne la l'évidence moo ñu ko yeggee ci jamono jooje Mamadou Lamine Diallo di député ci assemblée nationale xam le ci la turbine ne wax ji mooy na opposition bi gedd war ñoo wote sax bi de budget bu 2023 ndax yëf yi awul ci yoon dara leerul ci xelu askan wi l'info di ñu leeral ne opposition bi ci jamono ji encercle ne nañu wër nañu ndomb njiitu réew mi Macky Sall yéene cabinet la ko waral bokk na ci nemmeeku tur bu Ousmane Sonko ma ngay tàmbalee dagaan baatu askan wi keneen ku wone boppam ci géew politique bi bokk ci waa Yewwi Askan Wi bokk na ci Déthié Fall mi ñu ne soobu na ci kay bokk ma ngay feggoog ay militant yéene cabinet Yewwi Askan Wi mayetuñu lenn njiitu réew mi Macky Sall critique ne candidat yi yëglu ci élection présidentielle yi tàmbale ne ñoo bëri bu weesoo Ousmane Sonko ak Déthié Fall ak ñeneen tey ba léegi gisaguñu Khalifa Babacar Sall mu yëglu ndax candidat lay doonam déet yéen kaa bi bëgg a xam ndax newul ne Khalifa Sall dafa bëgg a xàllal yoon Moustapha Sy njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty ngir mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024